Diokul TV, la télé de la jeunesse. Salam alaikum wa Diokul Info, salam alaikum amis téléspectateurs de Diokul Info. Nous voulons dire nous, de l'engager, faut de l'encontrer ça sonne. T'as une fait bon amphi c'est Arafat. D'acte depuis 5 d'un figuier c'est l'engagement maintenant si moi ben attend qu'on est moi le yé mais n'agglomère maintenant si fil à cheval si marché Arafat. Nous donne l'ouvrage le nyop. Nous n'est qu'un des éléments de l'unité de coordination et de la gestion des déchets solides. Son enjeu. Les nous faisons qu'un cas l'engagement maintenant si moi le donne rien qu'à y bailler modal de nyop à Paris. Tout d'abord, je me présente. Je m'appelle Babacar Fall, chef de section territoriale du civil. Donc, nous avons géré la commune de l'Est, une partie de l'Ouest. Bon, il se trouvait que nous sommes à Arafat. Nous avons surveillé le matin et le soir. Bon, donc, nous surveillé le matin et nous avons un récupérateur, nous avons dit qu'il y a un peu noko bik bi may recycler fi dama fi gis ben tanku nit ba dama daw guddigi yep nelaw mo motam mu xéat ñew di lako il se trouve que ne biñu ñew ñun fekk nañ aussi ñu tour Simbalet hein tour Simbalet bon ba kenn mënu ko gis bon après nañu interpeller la police après ñu ñew après ñuy xol yeen moy nañu def bon pour génn ko quoi là aussi il fallait des preuves du nañu tank mu fekk aussi ñu avertir ñep bon parce que j'ai fait un effort, bac bi mo nek ni gis nga caisse gi ñu fess ambal ni ñukoy creuser avec des râteaux ak fourchi vraiment aussi ba génné ko quoi biñ ko génné aussi dañu dëgal réellement aussi tanku nit la précisément sax tanku jigen la bon baram ñu fuddan ko bon donc tim nañ ko gis nañ ko ci côté bo ñu mëne sukkandiko aussi né c'est vrai aussi c'est réel tim nañ ko aussi gis nañ ko quoi mu ngi ni déjà ñu té la police est là. Bon, nous avons les chapeaux pour nous dire que nous avons beaucoup de choses. Oui, oui. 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 Motax ñu né avant ñoo soti mbalit nañ xol li nekk ci mbalit ba paré nak personne ne sait amna lo xamné mën na nekk ci mbalit mi ta do ko yaakar mo ron ñi sensibiliser ñep pour nga xamné boy kepp mbalit del xol li ngay kepp boy dox del xol sa ginnaw ku la o bu ko faalé ku la nekkay mo yoni la bu ko faalé ku la nekkay mo yobul sa kër bu ko faalé lool dal la lu mo wax ci sécurité. Merci beaucoup. Salam alaikum, ma ngi len di nuyu ku ne ci turam ak santam di sante yalla nak bi nga xamé né mbir mi fekk nañ fi bañu man ñu ci laaj ay question mbir mi bañ ko yégué ci suba dañoo daw yeksi parce que nak lu melni di xew ci sa koñ nga koy teung xam lu rawati na lu jëm ci walu dom adama ndax dom adama dafa fort ba tax képp ku ko dégg rek lepp lo jappon dang ko wara bayyi dew ñew sét ko ci kaw lolu man lima gënon na motiver moy man dama am sama rak bu reer depuis demba feñagul bama démé wëri ko bay ñew ci la gis wa UCG ñuy wax mais mënuma xalaat lu mel nonu bama démé ba kër ga nak ci sama benen grand frère ñew ni ma comme pap ci feñagul te wax nañ ni dafa am ku ñu ray sanni ko ci mbalit mi dem leen ngeen xol mais biñu ñëwé ñu laaj xalé bi goor bi nga xamné ñom ñone ci poubelle bi mu nañu ñun li jaaxaluñu dem leen man fofu sax xawna mer neena ñom dañu warona soti mbalit mi ñu vérifier ba mu woor nañu li amna ñu soga dem mais li kumpa la woorul te limay wax ci loolu moy yow su fekke dañ la denk poubelle di la fay da nga war di surveiller kep ko xamné rek indi na mbalit difa tour xawma nak ki def li ban heure la ko fi indi ba tax ken gisuko ñu ñaan yalla suñu borom nak yalla suñu koñ motax bi mu fu amé affaire bi metti nañ parce que bu boba dinañ né wa Arafat or que du wa Arafat nit man nako défé fanen indi ko fi ci suñu quartier di tilimal suñu quartier ñuy wax nak yalla nañ ci yalla mussel té ki nga xamné def na li yalla nako yalla nit yalla nako yalla nit té kay bañati fi am ñun loolu lañu ñaan suñu borom ndax muy Arafat ak fenen lu melni bëgguñu diko dégg ci aduna bëgguñu diko dégg may lancer nak un appel à ce que tous les parents goor jigen képp ko xamné am nga dom ngay veiller ci mom ndigim légui mag ñu lañuy jël
di len sacrifier rabatina xala bu ndaw rabatina xala bu ndaw ñun ñep nous sommes en danger di ñaan yalla sum borom mu taxawuñu yalla nu yalla sama ta def katu yu ñaaw yi fep fu ñu jëm yalla na len yalla wër ni beccëk yalla na len yalla wër yeen ke dañ len di remercier parce que lu melni moy tas xabar ci aduna yeen bu ngeen amul won dañ len di créer budul won yeen yi melni du feñ dañ len di remercier bu baax di len ñaanal yalla ngeen dem ci kaw ci kanam ci lu baax ma ngi len di gëreem di len sante je vous remercie beaucoup comme nous ngulen di nuyu di len ñaanal yalla seen liggey bi yaana len yalla jappal waye li mom jaxal nañu nun ay lebu lañu fi lañu dëkk suñuy sété ngi tay biñuy jàng xamuñu luñuy jàng nun xamuñu ci lu nu ne sécurité dal amatul li nak da mu xamul la sa dess fan lañ ka yobbu yaan naka yalla nit ki ka def mais fi mu ne jabot bu ne tiin nga jabot bu ne rek tiin nga man sama bunta tayo tay dama ko tej li def lu ñaaw li nak yaan naka yalla nit ci da dajé khalifa malik ci yeen seen liggey bi yaan na len yalla jappale nu dal jaxle nañu xamatu nu fa nuy tek suñu tank ndax li doyna wat dang ka da deg rek legi nak mu ñew ba sa dekk nga la ci jaxran ah doyna wat dal yalla mi manan ni nak yaan naka nit may wax sa sama morom seddi xana ku len oñu bañ ku na len won len ma keur gi keur tanday kod wala keur ada nga ne xawma fa bo wacce nga jubal ñibise ku la o sarax bañal ku ne la am tangal bi bañal xalé bo len wacce daw len ngeen ñoo ma legi samay seen ma len di yobbu di len andi ndax li dal jaaxal nañu dal xol bu ne nak toy na tay tay ku fi taxaw di wax ku ne sa xol toy na ndax li ken xamul lan la ken xamul lan la sécurité dag dess na sécurité amul de sunu arafat gi amul sécurité mom amul ben sécurité fa salam jara tout ngeen di dem fenen charlie jeexna lepp li ngeen solo ci information mu ngi fi ci jokul tv seen beug beug moy suñu yité ngir taf sen banner jokul tv la télé de la jeunesse abonnez-vous.